ay gaynde. kañ la loolu kañ la ah gaynde de jàmbaar la de gaynde jàmbaar la de sëñ Mountakha jàmbaar la waaw gaynde jàmbaar la waaye sëñ Mountakha jàmbaar la ñaari jàmbaar nag mën nañoo daje gaynde jàmbaar la sëriñ Mountakha jàmbaar la ndax fi mu nekk lu ne fekk na ko fa lu ne wax nañ ko waaye mu sëgg ci li mu sëgg rek sëñ Touba rek ni loolu lay liggéey moo tax gaynde buñ ko yóbbulee gaynde fekk na gaynde ah gaynde fekk na gaynde waaw jeex na. mais ñenn Sénégal yi dañ ko rafetlu nee nañu ko toll si Mountakha wala ñu ko yóbbul ay gaynde. waaye ñoom dañu xam nga Sénégal nag itam xam nga Sénégal jigéen nga waaye xam nga Sénégal Sénégal moom lu ne la ñuy wax waaye daal ka jël gaynde ga yóbbul ko sëñ Mountakha xam na ne ki man li ma yóbbu xam naa li ma yóbbu gaynde laay yóbbul gaynde mu dolli njàmbaaram mu jeex man noonu laa gisee te noonu laa gisee waaw gaynde laay yóbbul wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqawul usdu fi ajamiha tajimi képp ku yonent bi di sa wéeruwaay ngay yaakaar ko boo dajee gaynde ci àll day daw gaynde gi dalay daw bu séeréer ko wax Mouhamadou bu séeréer ko wax bu séeréer xam ngeen ko bu séeréer moo wax loolu nee na képp ku dajee gaynde ci àll ti nga sa wéeruwaay di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la gaynde gi si day wiir daw waaw kon kay ko ñëbul gaynde dara nekku ci nañ koy rafetlu ti bañ di ñaawal xam nga nag ñaawal gi dafa ëpp rafetlu gi daal moo gën ñaawal bi bu dee lu ñëw daal ñu ne ëskay moo dàq waaye lu ñëw ñu ne accam baaxul ti koo gis muy ñaawal nag ñaari de rafetul de moom rafetul de baax na. alors papa ñu gis li nga xamante ni moom moo di taxawaayu Baye Fall foofu ca Touba surtout liggéey bi nga xamante ni sëñ bi teg na ko seeni loxo ñu gis ne que comme coow la dafa commencé di bëri ba benn Baye Fall sax ñàkk ci bakkanam bërki démb ñu ray ko ci naka nga gisee loolu. kuñ ci rey kay sa digga mat rek di Baye Fall bi daal luñ ko mën a reyee digga ma mat yàlla moo yor xam nga yéen da ngeen di fàtte yàlla moom jaami mooy rey jaami ku nekk ak bis ba ngay dee bis boobu bu jotee da ngay dem Baye Fall boobu bis boobu jotoon mënu ko rëcc mukk bis boobu day dem waaw waaye bu ci naruloon na dee du dee kon nag yàlla moom mi ñu bind moo ñu wuutal dat wuutal ñu dele xam ngeen ñaata at ngeen am yéen ñëpp xam ngeen ñaata at ngeen am xam nga ñaata at leen dese seetal loolu xam nga ñaata at nga am mais xamoo ñaata at la dese xamoo ñaata weer la dese xamoo ñaata fan la dese xamoo ñaata minute la dese waaw yàlla bu ñu ko xamaloon kon kenn du lekk kon ñëppay sonn waaye yàlla dañoo nëbb loolu xamal ñu kañ la ñu judd xamal ñaata at la ñu am nëbbu ñu ñaata at la ñu dese voilà. alors naka ngay gisee parce que ginnaaw loolu bi mu xewee dañu wax ni que ay Baye Fall mënuñu régler ab dëkk police moom mooy régler ab dëkk naka nga gisee loolu. police mën naa régler dëkk Baye Fall mën naa régler dëkk ku ne mën naa régler dëkk waaw parce que police léegi-léegi ñu dugg ci loo xam ni mu tëleen ticc Baye Fall yi ñëw régler ko waaw mën naa nekk léegi-léegi Baye Fall dugg ci mbir mu tëleen ticc police ñëw régler ko ndax ragal ga waaw loolu rek la waaw ku mën a régler rek régler waaw parce que Touba da ngeen di fàttali ne Touba titre foncier bu Serigne Touba waaw Touba titre foncier bu Serigne Touba la du dara dëkku jàmbur la su ko neexee police du fa ni Baye Fall la fay ni su fa Baye Fall nekkee régler seen dëkku waaw waaye bu leen neexee nag bàyyi fa police yi ñuy régler baax na voilà. ngeen te muy am Makka ak Madina waaw te muy am Makka di am Madina gis nga jëf yooyu li bon mooy fésal ko ba ñëpp xam ko ñu ni dëkk bu mel ni Makka di lii rafetu fi da ko mel ni Madina lii mais mu nga fa waaw mu nga fa parce que dëkk ba la muy rëy ay saay-saaya nga fa waaw Madina la muy rëy ak la muy baax ni nga ko fonkee yow ba naan ak dëkk bu mel ni Touba xam nga yow doo fa def lu bon lool
yow mi naan dëkk bu mel ni Touba waaye dëkk ku naan waaye Touba dëkk la rek comme dëkk yi kookoy lu ko neex def kooku lu ko neex def ki naan Madina comme ma dëkk la rek Makka comme Makka dëkk la rek kooku lu ko neex def waaye yow mi dégg ne def naa man lu bon Makka ba def naa ko ma digg ne Iran kooku Iran day fontu dëkk bu toll ni Makka su ma ko gisee woon noonu du ma ko def noonu du ma ko def waaye kii itam bu gisee woon nit Touba dëkk bu màggee noonu la kon du ko def nañ leen def nag noonu la génne leen waaw nañ leen génne ci biti kay bañ a génne dañuy dugg ci kër ga génn caga jaag wuyu yaag bandi yaag yëpp dañ leen di génne waaw way parce que dañuy raxas boo raxasee mu set bu setul it ñu ba dinañ nëbbutu illa yow nga dégg may la kuy njaalo dañ lay dóor téeméer yar boo amul jëkkër soo amee jëkkër ñu rey la jabar boo amul bu dee góor la bu amee jabar bu njaaloo dañ koy rey bu amul jabar dañ koy dóor téeméer yar loolu koy leer na waaw mais buñ ci toppee nag danañ ko bàyyi waaye buñ ne rek gannaaw àttewuñu ko nu ñuy def dañuy jéem a xam ñu yedd leen jéem a xam ñu jëlee leen ci loolu jéem a xam ñu aar leen parce que loolu moo gën waaye buñ ne gannaaw àttewuñu leen rek buñ leen àttewul ba ñu dee yàlla àtte leen kuñ àttewul ba nga dee yàlla àtte yàlla moom mu ngi fi moom dane àtte leen àttewuñu mu ne baax na ba ngeen ñëw bu ngeen ñëwee ma àtte leen di téeméeri yar moom danaa leen ko dóor te yar bu dee dee da ngeen dee ndax dee gu mel ni dee gi dootuñ ko dee ku xas dekki dootoo dee dinañ la teg nag lu mel ni dee ci métti métti waaw lu mel ni dee ci métti métti lañ lay teg waaw dóor la ay yar bu dee dañ lay dóor bu dee dañ lay jaman ñu jaman waaw yàlla bu la attee pare moo xam na yow mii daal saa waay baax na de boppam lay waxal le alors gars yi gis nga foofa yàllaa koy aar masjidul aqsa na mu màggee yàllaa koy aar jullit duñ ko aar yéefee duñ ko nangu yàllaa fa denc ay yonent moo koy aaral boppam ñoom lañ fa bëgg du fa am gis nga bu leen jullit bàyyi woon duñ ko jël masjidul aqsa la fa war a nekk mu dana fa nekk waaw la fa war a nekk dana fa nekk kenn mënu ci dara lu fa war ta nekk du fa nekk yàlla lum newul wa ma tashaa'una illa insha allah yàlla nee na lu leen neex du am li ma neexay am kon looloo neex yàlla wa ma tashaa'una illa an insha allah rabbul alamina man maa moom jaami lu leen neex du am li ma neexay am kon kay jeex na looloo neex yàlla na ko yàlla jeexal si dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax